waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu juróom ñett fukkeel bi ak ñaar numéro 82 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yal nañu ci yàlla boole ñun ñëpp ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci woor tuddoon nañ ay fan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xéer ci woor ko ci biir weeru koor nag dafa am genn guddi gu ci nekk muy guddig laylatul qadr guddi googu genn rek la ci année bi waaye nag mooy guddi gi gën ci guddi yépp genn guddi la goo xam ne suñ borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadri khayrun min alf shahr tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr neena alquran day ñing ko wàccee ci guddig laylatul qadr googu neena guddig laylatul qadr moo gën junniy weer yooyu mooy junniy weer yoo xam ne amul laylatul qadr genn guddi googu moo ko gën nga jaamu yàlla ci guddig laylatul qadr moo gën nga jaamu ko ci junniy weer yoo xam ne amul laylatul qadr loolu boo ko dee seet day tolloog juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer wala lu ko xaw a jege côté boobu lay doon loolu nag kon ak xéewal la goo xam ne yàlla daf koo jox xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñoom kat seenu dundu dafa bariwul par rapport ak yeneen xeet yu bari yu leen jiitu woon ne da nga ci daan gis ñoo xam ne seenu dundu da daan gudd lool xam ngeen ne yonent yàlla nuux alayhi salaam suñ borom nee na fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aaman nekk na ci aw nitam luy tolloog juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk loola mooy lam nekk ci seen biir la ko jiitu ak ginnaaw bi nga xam ne labal na leen lam dundaat tudd ko
maanaam diggante biir yépp daal nekk na ku seen biir di leen woo wuy wuñ ko mbënn ma ñëw alag ñépp ba mu des ña suñ borom bi tabaraka wa taala bëgg ñu mucc kon ñooñu seeni dundu réyoon na lool ku mën a dund ay junni at jëm kaw léegi nag jamono ji moom bu nit dundee téeméeri at kese dañ naan ku gudd fan la ba di ko yéem sax ay téeméer ak ñaar fukk ak téeméer ak fanweer moom da ngay daal di gis journaliste yi sax ñëw di ko filmer ka wax naan kii moo fi gën a gudd fan xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeni dund li ci ëpp diggante juróom benn fukk ak juróom ñaar fukk foofu lay nekk comme ni mu ñëwee ci xadis ba loolu nag suñ borom tabaraka wa taala yërëm gim leen yërëm ak bëgg gim leen bëgg ndax mooy xeet wi ko gënal ci xeet yi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas looloo tax suñ borom bi tabaraka wa taala defal leen ay bis yoo xam ne buñ ko profitoo rek dañ ciy amee loo xam ne ka doon dund gu yàgg te amul bis booba kii da koy daal di gañe kon bis yu mel noonu mel na ne bonus nga koy tudde bonus la maanaam bis yooyu nga xam ne dañ naan la boo defee crédit 10 000 danañ la defal crédit 20 000 bonus bu mel nii nag mooy bonusu laylatul qadr moom néew nañu koy gis parce que dafa bari ba ëpp dafa bari lool genn guddi ñu ne la moo gën junniy weer xayrun min alfi shahr loolu lu rëy rëy la guddi la goo xam ne malaaka yi dañ ciy wàcc bu baax ak jibril tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ci guddi googu malaaka yi ñooy gën a bari ci kaw suuf si limub dojju ndawaan yi mooy xasa ndax ni ñuy bare dañuy wàcc bu baax a baax ci guddi googu guddi la goo xam ne ci la ñuy dogal li war a xew ci at mi moo tax suñ borom tabaraka wa taala wax ko ne xaamim wal kitaabil mubin inna anzalnahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim nee na ci guddi googu day ci lañ wàccee alquranul karim mu ne wàccee nañ ko ci guddi gu barkeel ga nee na ci googu la ñuy dogale mépp mbir kullu amrin hakim maanaam li yàlla di dogal ci année boobu ci guddi googu lañ koy toxalee ci lawhul mahfuz bu ko defee nag daal di koy dogal nga xam ne ñi war a faatu ci année boobu ñi war a dund ak ñi war a juddoog ñi war a ku ne li nga war a am ak yépp ci guddi googu la dogal bi wàcc ci googu guddi ku ko taxawee ci julli ko ak di ci jaamu yàlla dañ lay jéggal li jiitu ci say bàkkaar loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne man qaama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi nee na ku taxawee laylatul qadr ci julli ko nekk koo xam ne ngëm yàlla ak sàkku tuyaaba moo tax nga def loolu dañ lay jéggal li jiitu ci say bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci daan sonn lool ci ay jaamu yàlla looloo tax bu fekkee ne fukki fan yu mujj yi daan na dugg si ndax guddi googu ci fukki fan yu mujj yi la nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan yokk lépp lum daan jaamoo yàlla suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def bu fukki fan yi dugg see dafay takkaat ndiggam mooy maanaam day sori jigéen ñi maanaam soxna yeeg yooyu duutu nekk rek di reer di tëdd yi nelaw ak yu mel noonu mais day gën a jóg nag gën a dolli lu mu doon jaamu yàlla moo tax mu ne dafay
sori jigéen ñi ba pare di dundal guddi ga ba pare nag sax di yee njabootam du nekk rek di julli rek moom kese waaye fukki fan yi moom bu daan dugg si dawul bàyyi kenn muy nelaw da leen di yee ñuy jóg di julli mu waxaan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu fukki fan yi yu mujj yi ñëwee muy yu mujj yi ci weeru koor ci lay da ci daan góorgóorlu loo xam ne du ko góorgóorlu sax ci yeneen fan yi ci des ndaxte bëgg rek mën a am taseek laylatul qadr moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dee leen dàkk mooy jéem a wut guddig laylatul qadr ci fukki fan yu tool yi ca fukki fan ya ca weeru koor taxarru laylatul qadri fil witri min al ashr al awaxir min ramadan ci fan yu tool ya ca fukki fan ya nee na nañ ko fay dàkk nañ ko fay wut di ko fa seet kon fukki fan yu mujj yi moom guddi gu dugg si rek jàppal ne laylatul qadr mi ngi foofu maanaam buñ demee ba fukki fan yu mujj yi dugg si guddi gu jot jàppal ne laylatul qadr mi ngi foofu rawatina nag bu dee guddi ga daa tolloo guddi gu tool mooy tolloog guddi ñaar fukki fan ak benn guddi ñaar fukki fan ak ñett guddi ñaar fukki fan ak juróom guddi ñaar fukki fan ak juróom ñaar guddi ñaar fukki fan ak juróom ñeent mooy fan yu tool yi nee na moom dañ ko fay gën a seet maanaam ku koy wut bu guddi yooyu jotee na nga gën a yokk li nga doon jaamu yàlla te léegi nag boo dee xool weer wi moom néew na nga gis nit ñi dëppoo ci ne bis sàngam la feeñ bu ko defee bis bi nga jàpp ne mooy bis bu tool ca ñeneen ñi ñoom dañoo jàpp ne bis booba du bis bu tool maanaam yow bi nga jàpp ne tey mooy guddik ñaar fukki fan ak ñett amaana ca ñeneen ña mooy doon guddik ñaar fukki fan ak ñaar bu ko defee yow min toll ci ñaar fukki fan ak ñaar boo xoolee sa calcul da ngay jàpp ne tey toolul te fekk bu dee ne weer wi feeñoon na moom nga xam ne ñële ñoo nekk ca lañ war a nekk boobaa guddi gu tool ga fekk bis booba la bu ko defee nga jàpp ne tey moom du ko doon fekk moom la mën na koo doon kon moo tax la ca gën a wóor mooy guddi gu jot ci fukki fan yu mujj yi jàppal ne googu guddi la loolu moom ku ko def laylatul qadar du la raw mukk ndax nag du génn fukki fan yu mujj yi comme ni mu ñëwee ci ay xadis yu bare su njaay Aïcha radiyallahu anha wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ma ndax gisoo bu ma xamoon gan guddi la ci lan laa cay wax mu ne ko deel wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yàlla yow day kuy baale nga te da nga bëgg ak baale kon nag baal ma loolu la ko wax ne ko dee ko ca wax kon guddi yooyu fu mu jote del bari lool looy wax kàddu yooyu allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni boo ko mënul ci wala ci arabit nga di ko wax ci saw làkk guddi googu lan lañ ci sopp mooy julli ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man qaama laylatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi mooy ku ci taxaw di ko taxawee ko ci julli ko kon sunna ci guddi googu moom mooy julli boo jullee gee gi ci guddi gi la jullil sunna raatiba bi ginnaaw gee ñaari rakkaay acco li ci des lépp jéema la bari looy julli ci guddi gi mooy naafila yi ñuy def gën cee yàggal au lieu que nga naafila benn waxtu rek dem tëddi wala yu mel noonu doyul parce que génn guddi la goo xam ne boo ko amee am nga loo xam ne mooy tolloog dunduk juróom-ñett fukki at ak ñett kon fexeel ba fukki fan yu mujj yi moom bu ñëwee sa programme julli guddi na gën a yokk
del fexe ba yaak sa waa kër ngeen di programme di jóg di julli ci guddi gi lu yàgg moo xam 3 waxtu ngeen di jël 4 waxtu yéen a xam li ngeen man bu laajee sax nga teg ci ay neexal ak yépp di def ay njari soow ak wala yu mel noonu pour nit ñi sawar yooyu yépp defal bu laajee ñi ci koñ bi wala ñi ci quartier bi di dajaloo ca jàkka ja di ko fa jullee loolu it lu mën a nekk la ndax mook tarawih bee yam rek nga xam ne bu guddee daal ñuy dem di julli ca jàkka ja julli yu yàgg ndax jullee ci tarawih ci jàkka loolu lu sax la ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi defoon nañ ko yonent bi gis ko daal di leen ciy saxal waaye daa mujjoon wax ne damay ragal ñu farataal ko ci yéen ba mu fa jógee it Umar ibn al-Khattab ci jamono mu dajale waat leen ñuy koy jullee ca jàkka ji kon loolu lu sax la sunna la tarawih boobu nag nekkul ne rek mooy boo tàmbale woon di julli rek ginnaaw gee gi bu la neexee nga aj ko ba mu gën a guddi nga julli jëm fajar bu la neexee it nga julli ginnaaw gee ba mu neex la nga dagg ko dem reer yi noppaluwaat ñëwaat àggalewaat waaye fukki fan yooyu daal moom lu ci nit mën a def rek ci ay julli na ko def yeneen yi ci nag des nag mooy ñaan ak jàng alquran ak yu mel noonu subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي